waxi Ama andiwuma fi dama koy laaj ci turandoom ak tawat gi ko dal fan la ci toll Zil ñu ngi lay siyaar. waaye ñu ngi sant yàlla ñu ngi delloo ziar bu baax waa ziar waa Sénégal ziar monde entier bi waa sant suñu sëriñ seen atem mbaq yàlla na fi yàgg te wér waa Jules Baldé Junior feebar ko dal day dal ko nekk ndax Massé nee na ko weñ poids yi nga doon yëkkati moo poussé si sidil tànk yi waaw loolu la feebar boobu la am quoi te ñu ñaan yàlla ñëpp koo xam ne mu ngi si dara rek jàpp si waaw. maanaam sa turandoo di bëre di xale toll fii tawat bu mel nii dal ko ñu ciy dégg Jules Baldé wala dégguñu ko nan la tawat gi def ci sa xol. waaw xam loo xam ne mbir yàlla lay doon yàlla moo ne lii da koy dal comprendre mënu si dara waaye yàlla na ko yàlla dindil waaw yàlla fa ko mu oyof mu jug nekk si activité am nekk si ay affaire am. li Sénégalais yi di bañ rek fu ngeen toll. waaw fi ñu toll moom li ma la waxoon rek mënoo wax dara toll loolu si promoteur bi la des rek promoteur bu ñu fay li ko jar rek ñu bëre Modou Lo loolu dong la. mais ma déggoon fan yee nga ñaxtu ne da ngay jëli avance Tapha Tine luñ la waxaloon la wala am na Ama wàññi la. non demul noonu sax xam nga lamb moom da ngay avance Tapha Tine bëre koo xam ne moo bëre koo moom sax moo tane waane bëre Tapha Tine bëre na ba pare ñu bëre koo xam ne bëre gu ñoo pare bëre ñooñu ba pare balaa ñoo di bàyyi ñu mos leen après ne waat Tapha Tine dañuy bëre waat. loolu fu la tolloon daal. waaw fu la tolloon quoi. ñu naan combat bi ci yow la yàqoo yow Jules Baldé personnellement loo leen di wax. waaw waaye pour gars yi dañuy wax rek xamuñu combat bu yàqu combat bi ne yàqu pour ma joxul xaalis lamb ña lay yàqoo pour ma joxoon avance kon lamb yi yàqu lamb boo la joxul avance lamb ñu mën a yàqu. ñu ngi lay jaajëfal. ok ñoo de la ziar.